أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له والصلاة والسلام على سر الخلق مظهر الخلق مولانا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين وأهل بيته وأصحابه الخيارة الميامين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين ورضي الله عن صحابته وخلفائه الراشدين الهادين المهتدين صديق الأكبر سيدنا أبو بكر المنير الأنور وعن سراج أهل الجنة الناطق بصواب سهيد المحراب أبي حفص سيدنا عمر بن الخطاب وعن منفق الأموال في رضا الرحمن أبي عبد الله سيدنا عثمان بن عفان وعن مدينة العلم ليث بني غالب أبي حسن وحسين سيدنا علي بن أبي طالب وعن ستة الباقية لا زالت إلى العلا راقية اللهم انصرنا بهم وانصر من نصر الدين ورضي الله عن خليفة رسول الله مولانا الشيخ أحمد بن محمد التجاني وعن وارث سرهما مولانا شيخ الإسلام وبركة الأنام الحاج إبراهيم ibn Alaaji Abdoulaye Niass al-Kawlaxi mbokk yi ñuy déglu di ñu seetaan ñu ngi leen di nuyu di leen di ndokkeel di leen di ñaanal yàlla di sàkku ci yéen ak ñaan di waxtaan ak yéen ci li nga xam ne mooy koor waaye ak njëriñal koor li nga xam ne mooy koor ak njëriñal koor boroom xam-xam yi dañ cee wax wax joo xam ne dafa yaatu lool waaye mën a dimbale mbokki jullit ñi dégg nga ko moo tax mu ne la koor daal moom la ñuy tuddee as sawm mooy al imsaaku anil akli wa surbi mooy terewu lekk ak naan wa kullu muftirin ak lépp loo xam ne dafa yàq koor min tuluu'il fajri ila xurubi samsi loolu daal mooy koor daal mooy terewu lekk terewu naan ak lépp loo xam ne dafay dog koor li ko dalee ci xarat fajar gi ba ci sox ak jant bi loolu nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax koor mu ngi tàmbalee ci xarat fajar gi wax nañu ne ki nga xam ne mooy kiy dimbale nit ñi ci ni ñuy wooree dafa war a xam fànn yi nga xam ne moom lañu soxla xoo ci aji woor ji mooy ñi nga xam ne ci lañu wax ne ci la ñuy régler ñuy woor comme waxtu salaatu yow mi nga xam ne yaay aadin yaay muaddin bi yaay dootukat bi da nga war a xamee fajrul kazib ak fajrul sadiq ndax nee nañu bu fekkee de wax nañ ne salaatu xayru mina nawm bu boobaa koor gi commencé na waaye alquran waxoon nañu hatta yatabayyana xaytul aswad min xaytil abyad wala xaytul abyad min xaytil aswad loolu bu demee ba leeree ci yow fala fajar ga tàmbalee fala koor ga commencé waaye nag ila xurubi sams bu fi nga xam ne fala jant ba soye kon jant bi bu soyee koor jeex na dara nekkatu fa koor gi moom jeex na mu ne koor googu nag dafa am loo xam ne moom lañ ci def mu nekk njëriñ mooy fawaa'iduha xikmatu saw wa fawaa'idu sam maanaam xikma bi nga xam ne moo am ci koor waaye njëriñ li nga xam ne moo am ci koor mu ne waaye du la yakwil maad li annaha tastarihu tula nahaar mu ne loolu dafay wane ne biir bi du dëgërati gannaaw bi nga xamee ne feetu na ci ñàkk a lekk ak ñàkk a naan ci lu tolloog weer xoolal fukki weer yi ak ñaar nga ci añ di reer di ndékki booleeg yeneen yu sew yi nga xam ne moom ngay def biir bi noppaluwut léegi ñu ne la fukki weer yi ak ñaar benn weer lañ la ci ñaan weer woowu bëccëg bi yëpp doo ko lekk mais guddi gi da ngay lekk bu boobaa nag yooyu tamit da ngay xam ne dañ lay dimbale mooy istirahatul maad mooy noppalu bi nga xam ne istiraha bi nga xam ne biir bi da koy def dafay noppalu ci tanaawulul akli fii tuuli nahaari ramadan ci mbooleem bëccëg weeru koor bi biir bi dafay am noflaay boobu nga xam ne moom la biir bi di noppalu dafay tax yow nga gën a dëgër kon loolu xikma la waaye fawaid la njëriñ la ñexal la yow mi nga xam ne yow yaay woor te beneen bi mu ne la yaarifu al agniyaau miqdaar al alami juuci wal atsi fa yarafuuna bil fuqaraai wal masakin wa yarhamunahum mu ne xikma bi ak fawaid bi beneen bi mooy ñi nga xam ne ñooy borom alal yi ñu am alal lool dara manqué le wuñ ko ak seen doom yi ndax loo soxla woo sa baay am na ko bu boobaa yow yëgoo dara bu boobaa ñooñ ñu xam njëriñal
dégg nga ko noonu xiif ak mar luñ koy xamee lu tax ñu di ko xam ndax ñoom ñu mën a yërëm ñi nga xam ne yàlla mayut leen ndax du ñëpp la yàlla jox alal ba nga xam ne li leen liñ soxla xoo doy na leen ñooñu nga xam ne amuñ li leen doy nag ci li leen yàlla jox te yàlla leen ko nattoo yow mi nga xam ne am nga ko te doylu ko bu la yàlla tegee ne la doo añ doo reer wala doo añ doo ndékki doo naan bëccëg bi yëpp nga xiif nga mar coono boobu ngay jànkuwante dafay tax yow yi tamit nga xam ne wax dëgg yàlla ndeke ñi amul coono bi la ñuy daj moo tax bu booba dégg nga ko noonu wa yarafuuna bil fuqaraa wal masakin wa yarhamunahum ñu ñëweti ci ñi nga xam ne ñooy miskin yi ak faqir yi ñu daal di leen yërëm ndeka njëriñal koor fawaay bi li ci am solo mooy ndeka yërmande da cay dugg beneen bi ci jullit bi ndeka njëriñ la sabru la ca dugg mooy mën a muñ doo lekk doo naan doo bànneexu loola muñ googu ngay muñ mooy taamulu sabru mooy dimbandekoo ci muñ dafay tax jullit bi moom itamit mu mën a dimbandekoo li nga xam ne mooy muñ loolu mooy ñaareel bi mu ne wa saalisu ñetteel ba yuawidu al insaan as-sabr mooy li ñu wax léegi yuawidu al insaan as-sabr ala taamuli al makruhi li anna saim yasiru ala tarki taami wa sarabi tula nahaari ramadan mu ne ñetteel bi mooy dafay delloo doomu aadama bi mu mën a taqoo muñ lu tax lan mooy muñ lu métti la ñuy muñ kon bu boobaa yow da ngay mën a jànkuwante ak mën a muñ ci lakk ñàkk lekk ak naan loolu dana tax ëllëg beneen jafe-jafe boo xam ne ñëw na ci yow rek nga mën koo muñ moo tax bu boobaa yow tamit nag nga jëflantoo ci muñ bu boobaa li la koy dimbalee mooy koor ki nga xam ne mooy ki woor dana mujj doon ku mën a muñ ndax lu tax bàyyi lekk gi mu bàyyi lekk bàyyi naan gi mu bàyyi naan ci diirab fanweeri fani koor gi yépp wala ñaar fukk yi ak juróom-ñeent ndeke kon koor dana dimbalee aji woor ji ci jikko ju baax ci melokaan bu baax ci mën a muñ mu ne ñetteel ba wala ñeenteel ba mooy rabio mu ne bu boobaa yabuthu fi nufuusi saaimina al amanata wal hayaa li anna saim la raqiba alayhi illa allah fa yastaxyi min al irtikaabi al maasi li ilmihi anna allaha matliun alayhi anwaahu min as-sawmi ma huwa fardun ka sawmi ramadan gis nga lim la wax mu ne la ba tey ñeenteel bi mu ne dafay saxloo aji woor ji ci am kóllëre ki woor koor gi daf koy may mu am kóllëre waaye ki woor koor gi daf koy may mu am kersa lu tax muy am kóllëre lu tax muy am kersa mu ne ndax ki woor kenn waxtu wut ko kenn topput ko di ko garde ku tut borom bi tabaraka wa taala te borom bi yow mën ngaa nëbbutu nit ñi waaye mënoo nëbbutu yàlla li tax nga am kersa ne bu ma naanee yàlla dana ma gis bu ma lekkee yàlla dana ma gis nga am kersa ci loolu kon koor mu ngi lay yébee kul kersa lu tax nga am kóllëre yàlla daf la ko digal muy farata ci weer wi nga ñàkk a lekk nga ñàkk a naan nga mënoon dugg sa néeg nëbbutu naan waaye comme yàlla la ko yewee mu doon farata nga ne dama koy def kon am di kóllëre sa diggante ak sa borom mën ngaa dugg sa néeg lekk ba suur naan ba naan man di nga fomp sa gémmiñ génn rus nga koo def nag xam nga ne yàlla ngi lay gis kon koor dana tax nga am kóllëre waaye koor dana tax nga am kers moo tax mu ne la dégg nga ko ki nga xam ne mooy ki woor dégg nga ko noonu mu ne yuthabitu fi nufuusi saaimina al amanata wal haya li anna saaima la raqiba alayhi illa allah kii woor moom xam na ne kenn garde wul ko ku dul yàlla moo tax yàlla ba mu xamee loolu sax ne leen koor maa ko moom asawmu lii wa ana ajzi bihi koor man yàlla maa ko moom te man maa koy fay moo tax jullit ñi képp koo xam ne yaa ngi woor te góorgóorlu ci am nga kóllëre waaye képp koo xam ne yaa ngi woor niñ la ko digalee am nga kersa sa digganteeg sa borom fa yastahi min al irtikabil maasi muy am kersa ngir jànkuwanteeg ay mooy yàlla ndax yàlla digal na ma defuma ko loolu dafay indil aji woor ji ak saxuwaay ci mën a muñ waaye it nag ci am kersa loolu la wax mooy ñeenteel bi loolu nit ki xam ne woor weeru koor dafa war képp ko xam ne jullit la moo tax mu ne la sawmu ramadan waajibun ala kulli muslimin baliqin aqilin sahihil jismi muqimin xayra musafirin wa kaza ala al muslimati isa lam yakun biha haydun aw nifasun wa minhu ma huwa wajibun kama isa nazar gis nga ko loolu nga xam ne nettalil nañ la ko ci borom xam-xam bi mu ne la
weeru koor farata la ci bépp jullit bu góor waaye ak bu jigéen boo xam ne baalix la. baalix mooy koo xam ne majorité na. majorité boo demee ci borom xam-xam bi Ibnu Asir daf naan la sortul mukallaf mooy inbaatu shaarin saxoo kawar foo ko baaxutal saxoo bu boobaa kawar boo xam ne judduwaale ak moom saxoo nga ko foo ko baaxuta saxoo mandarga ne yow mat nga mukallaf bu loox nga lu mel ni kawaru poqotaan wala kawaru naq wala yu ko mel wala kawaru sikkim wala moustache yooyu bu génnee ci yow rek xamal ne bu loox nga mooy majorité nga. wala inbaatu shaarin wala samaniya ataraha wala zahara wala fukki at ak juróom-ñett nga am ko majorité nga. wala boog bi ixraaji mani yi nga mën a génnee mani yu kon bu boobaa majorité nga kooku la ñuy wax baaleex kon nga xam ne l'islam engagé wu na ci moom war na ci moom lépp loo xam ne war na baayam mu ne bu boobaa kooku nag baaleex boobu l'islam digal na ko ne koor war na ci moom aqil koo xam ne dafa am xel koo xam ne dof la koor waru ko ndax ki dof mënta fuuglu ci ñàkk lekk gi di ko sàmm mënta fuuglu ci ñàkk naan gi mënta fuuglu ci jaamu yàlla yi ndax xelam mi dafa manqué kon xayra aqil ki nga xam ne xeluwut kooku moom laa yakunu sawma faridata alayhi koor moom du nekk farata ci moom moo tax mu ne la dénk ko aqilin sahihil jismi ki nga xam ne dafa wér ki wér moom itamit li koy war mooy mu woor bu feebaree koor waru ko moo tax man kaana minkum maridan aw ala safar fa iddatun min ayamin uxra ki nga xam ne ci yéen dafa feebar wala mu nekk ci tukki kooku fay ak kooram yeneen i bés la bu fekkee ne koor gi jeex na moo tax ki nga xam ne wérut koor waru ko moo tax koor dafa war koo xam ne sahihul jismi mu xiimin koo xam ne nii tukkiwul du étranger ki nga xam ne musaafir la koor waru ko dégg nga ko noonu bu fekkee ne jigéen la xayru haidin koo xam ne amul mbaax ki am mbaax dafay dog kooram koor waru ko dégg nga ko noonu xayru nifaas koo xam ne amul deretu wasin kooku tamit koor waru ko ki nga xam ne dafa am baax nag bu baax gi jeexee dafay woor waaye bu koor gi passé benn bés wala ñaari bés wala ñett wala ñeent yi mu gisoon baax rek lay fay ki amoon nifaas deretu wasin bu weeru koor wi jeexee fa mu gisee woon deretu nifaas bi loolu rek lay fay waaye wuute ki nga xam ne tey na dog kooku ñaari weer lay fay ci benn bés bu nekk ñaari weer wala mu lexal juróom benn fukki miskin wala mu goreel jaam moo tax koor nañu xam ne farata la ñaxal bépp jullit boo xam ne ndeysaan bokk na ci xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne la dégg nga ko noonu islam yakun biha haydun aw nifaadun bu fekkee ne jigéen la bu fekkee ne amut deretu xaydu mooy règle bu fekkee ne bu am na ko ci biir koor gi fekk na ko ca dafay dog bu koor gi jeexee dafay fay bés yi nga xam ne la gisoon baax rek bu fekkee ne ki am doom dafa am doom dafay dog bu deretu nifaasam jeexee dafay woor kon bu koor gi passé donte weer wi yëpp la maanaam baax ak deretam gi yëpp weer wi yëpp la da ko gis dafa am nifaas mooy deretu wasin bu weeru koor bi passé buy fayaat benn weer rek lay fay waaye ki nga xam ne dafa tey nag dog ci koor gi kooku nag bu boobaa bés bu nekk ñaari weer la koy fay bu fekkee ne dafa féttirlu bañ a woor nag yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lan yaqbala anhu duñ ko nangul walaw saama dahran donte woor na dégg nga ko adduna bi yëpp dootuñ ko nangulati koor comme war naa woor dara jotu ko mu féttirlu ñàkk a woor lii mooy sart yi nga xam ne moom la ñu ànd ak yéen indil leen ko macha allahu ñu wettalikoo ko ci li nga xam ne mooy koor ñoo ngi leen di sant ñoo ngi leen di gërëm ñoo ngi leen di ñaanal yàlla di sàkku ci yéen ak ñaan di ñaan yàlla na yàlla defal ñu koor ak jàmm mu doon yokkute ñaanal ñu ci wërsëg ak wér ak kattan seen mbokk la Oustaz Diallo wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh